da ngay yàq bagage yi koy Nafi to xool li ngay jakase ni waaw la laay Nafi yow la laa lay wax suba ba nangu looloo mu wuyu nangu loo mu nuyu bi nga yeewoo ba léegi mi mu jam waale jaba-jabaani waal de jam waaw Nafi Mbaye yow laay waxal suba ba léegi maa ngi lay nuyu nangu loo waxa man ngay sànni bagage su ma waxee yow dooma tontu comme man dama def loo xam ni bakkaar la gis nga mag bu amee sutura moo ko may boppam tubaarikàlla yow ma lay nëbb ci ron lan ngay génne benn baaraam di wane wu naan maa ngi ni yow yaa bon bokk bon taaw bon lax bandu bon ànd ak bon di wéy ak moom. kon lan moo tax nga may wax ñàkk jom da nga koo judduwaale te sa jom mag ñu jox ma jooja ndate te dem na bu yàgg yow sa jom laax lu tëri la buy fanaan di dog yow nga ne man ngay takkal ñaareel. man lan lay takk si ñaareel man awa bu pare bii. lan lay takkal ñaareel. sa dërëm kenn xamut sa ñaar dërëm kenn xamut sa ñaar fukki kenn xamut nga topp mbàyyi seytaane fii parapaj naa fekk bi ba mu dugal ci jabar bàyyi nga koo def yow. waaw man lan la ko joo mës ta gis nga gis ci Nafi Mbaye yow. man ay mooma woo mu ne ma. quand je te parle da ngay noppi. yow say nelaw doyul sa marakis bi 80 maa ko jëndoon man Mbaye sa caayu popeline ku ko jënd fu ne luyee nañ fa fii mooy suñu 7e kër nag fii Parcelles lañ mujjee te bañ fi ñëwee liñ fi fekk lépp man maa ko def di bokk samay nat di lepp sama yaay di àbb fii sëgal ci sa kurus googu su ma yox ma xool yoro ñàkk nga jom de néew nga rasu de say këstan yu xar. waaw takka jabar nekkul jaamu yàlla léegi takka jabar jaamu seytaane la wala jaamu yàlla la léegi. yaay sa seytaane bopp yaa ngi mbaay lenn laa lay xamal dépense bi day mat sëkk dootuma la may yotaa yow na ñaari fanam di mat sama ñaari fan di mat mayow ma linde meel mayow ma 15 jours nii de une semaine. koor. li ngay ñàkk jom ne ko jur du xare Badar. yow fii yow man ak yow bis bu ne nga ni ma yaay nekk sama réseau yow yàgg nga ma wax man maa nekk sa réseau yow waaw yàgg nga ma wax naa ma yow yaa nekk sama ñambi yow yaa ma doon wax noonu mais bu fekkee ñambi am na yow yaa nekk sama ñambi yow yaa ma tuddee loolu yaa ma tuddee loo woo sama ñambi yow mii yaa ma tuddee loo waaye tey bu la neexee tey nga xool nga wax ma sama nopp comme rëppe paduwa billaay lan la dem loo xam ne teg a jabar rek nga wax ma sa nopp rëppe paduwa di ma waxoon de démb fii laa nekk nga wax ma yaay sama ñambi yaay sama suukara yow bi yaa cappa ci lem bi cappa ci suukar bi safal ma ko yàlla defal jàmm ma yeggali si koor si jàmm salaam yaa ma wax maay sa ñambi yow bokk ci bokk ci waaw pardio waay ça va père naka ça va bi ça va yaa ngi am jàmm naka suba bi naka affaire yi alhamdulilah ça va alhamdulilah yaa ngi am jàmm maa ngi sant bu baax alhamdulilah naka yi tey ñu ngi sant bu baax alhamdulilah barikalla jërëjëf waay yëg nga asio dégg naa nga jël booy awa jël naa ewa jël naa de mais sa bëri baax na de waaw weer promotion la xale bu mool nga takk nag nekkul lébu de non non xam naa loolu dama ne dafa baax booy awa dafa baax quoi dafa baax te bi nga de dafa baax moom kay mais yow dafoo de laay weer promotion la weer promotion loo si def yàlla suñu borom dele ko yokkal dëgg la loolu moo tax nga ni daal nga takk daal waaw naa ko def daal baax na génn si daal baax na moo tax daal waaw léegi dama laa soxla woon waaw pour que ñu non grave bu fekkee day sëy si bu affaire seize yeeg yooyu mën naa ko rek loolu si kuul loolu sama père nga déedéet du ma def ay yëf kumbal da nga koy kii daal du ma kumbal damay kii rek au calme ñëw rek waaw dugal ko ak feebar beeg yooyu wax nga dëgg ak feebar bi ak dëkk bi dafa dëgg la léegi nag dama bëggoon ñu waxtaan
xam nga gis nga pantere bi nekk ci buntu kër bi. xam nga yow da nga bari ay gel nag. waaw yow da nga xaw caga da nga bari gel léegi boo nekk dama bëgg. yow nga dem si buntu bi. waaw xam nga mooy gën a gaaw ci gel yi. léegi booy Ewa moom day sëy si. day sëy d'accord. léegi dama bëggoon. yow nga dem ci néeg boole moom comme bu ñëwee day am double lalu double yi. lalu double yi. waaw mu comme néeg bi 4 mètres 50 bi. ma dugal ko fii. yow nga dem ci néeg bu 2 mètres 50 bi. parce que comme yow da ngay ndos. xam nga yow da ngay ndos mat la ak siwo. yow loolu ngay mooy sa bagage yi. ndos mat la ak siwo. léegi boo ndosee dina néeg boobu dina baax quoi tam day baax. léegi Ewa moom mu dugga fii quoi. est-ce que comprendre nga. xam naa waaw voilà loolu nice la. ñu waxtaan ci loolu garaaw loolu amul problème loolu amul benn non loolu amul problème loolu moom sama père nga amul problème. boo jógee rek xale yi defaral la ko. non waaw non mën nañ ko defar. mën nañ ko defar mën nañ ko defar léegi. dinaa ko wax dama bëggoon laaj ba xam yow fii dama ko abal wala damay loué. dama laa sous location. dama sous location. waaw léegi nga sous location man ma génn néeg bi. waaw mais ni man fayu ma mais ni man dama la amel weer. wala yow père dama mos a amee mosuma la amee dara. man père weer déglu ma si la déglu ma man déglu ma. waaw lu neex li waxal lu neex li waaw waxal lu neex waaw. dama lay wàññi doom lu neex loolu nga wax nag moo naqadi ci man. waaw wàññi boobu yëpp dafa naqadi ci man. léegi comme sa kër gi yaa ko moom gàlle bi moom kenn waxul yaa ko moom. donc balaa nga may teg xar di ma dugal ci nekk xar yi fee man mën naa génn kër gi abal la garaaw loolu man am naa lu ma fay avance feneen. non amul problème loolu non amul problème waaw. déedéet boxe bu waxee loolu. xaw ma boxe xaw ma judo ak karaté. waaw sa kër yaa ko moom da nga mën nar a génne di ma dugal ci ay néeg xar te may fay luyaas. balaa weer bi dee ma fay la. am yeneen yu may def ci suuf kenn yëgu ko. man nga teg ma sa benn xar sa jabar boobu moo ma gën quoi. man ma dugg non loolu la. déedéet waaw léegi ma ay yabaate yooyu jaru mu ci am. waaw sama père nga man sa doom laa yaa ngi comprendre nga. bàyyi ma jël sama bagage ma dem toxu feneen bàyyi la ak sa gàlle. loolu amul problème. waaw boxe léegi. waaw amul problème. léegi bàyyi non amul problème mën naa génn non mën naa génn. coolu li amum sa kër. non la boxe billaay boxe toogal. billaay wallaay boxe bul dem. xam nga kan mooy génn. Ana Mbaye mooy génn. loolu yéen ñaar yéen koy lijjanti sama nekku ci bàyyi ma dem waxal la ko. déedéet bàyyi dinaa ko régler. non comme dafay génn kay bàyyi ma dem mën ko père yor nañ di génn nekk. Ana Mbaye muy amul jëkkër na dem sëy moom mooy dem. mais garaaw de mën naa dem ba léegi de. non amul problème déedéet toogal. la bul dem. mais yow wuy ma père ay linda miel ak yooyu doo ci dem. li moom yéen yi. ànd ak xale bi dem sali dem piscine sangu yooyu xale yooyu defee kii ak koor gi bàyyi rek ma ndos ko bu ñëwee ma ndos ko ci kër gi. mais na fi comprendre na. waaw yéeg na xam na dafa war a sëy si. yéeg ne xamul sëy bi mais yéeg na. waaw déglu ma nag ma wax la ñaari affaire. waaw xam nga na fi moom may bàyyil mu sedd. waaw li ma lay digal en tant que père. da ngay dem jëndi casque yi mat kii di sol. dawal ko to jakarta yi. casque moto parce que à tout moment mère mën na laa xaañ. waaw beneen bi mooy na nga dem. du la may dara du la may dara. gis nga moom nii noonu. xam nga fan lay mujjee xam nga ci fan lay mujjee. nga tëdd mu xaañ la wala mu taal la. da ngay dem camp sapeur pompier fii ñu jaale yére yoo nga xam ku la taal doo tàkk parce que yow nii boo tàkkee pour sapeur pompier fay la day métti de. léegi nag wax naa li ma xam jëndal casque sol yére sapeur pompier. bloqué parce que ay 25000 ak yooyu. waaw man mën naa la may 10 000 sax. waaw bu la laajee li la nga ne sama système la rek bàyyi mu sedd. sinon dalay rey de dalay rey de voilà. damay dégré da nga naan ko damay dégraissé wu rek wàññi sama yax beeg yooyu waaw boo ko deful dalay rey de leer laa la wax waaw doxal waaw damay gérer ñu ngi ci jàmm waaw gérer ma waaw oui ma da ngay bind lettre nag pour say mbokk pour en cas boo gaañoo ñu xam ni bokk si loolu lépp di si am dugg nga ci lu garaaw nag père père xam naa ne premier jour moom bu dafay nga tëdd dina ñaaw de dama bëggoon ñu waxtaan bi moo nekk lan kii dafa war a ñëw Ewa. waaye yaa ngi fàttaliku sama grand bu maam Penda Seck. billaay. ndeysaan yal na ko yàlla dama koy jéneer nii waaye bii moom wax dëgg yàlla moom Ana Mbaye ca jàmmalaay te du benn bii. grand bu sama maam Penda bi am na bu mu fi ndurool nag. waaye yéen lan laa leen di wax fulla ngeen may wax ay wax ñàkk fayda yi Penda Mbaye kan mooy Penda Mbaye fii lan moo indi Penda Mbaye ci biir wax bi fii ci ndog yi. ñoo ko xam ñun. ah yéen a ko xam waaye man li ma leen di wax ngeen déglu ma bon Ewa
amul tul nëbbu yàlla weer na situation bi ba pare dafa war a ñëw sëy si box te nekk si néeg bële waxtaan naa ak moom waaye box day fay comme am na ñu dul fay Anna Mbaye yow léegi da ngeen di toog da nga siiru néeg comme da ngay siiru néeg léegi li ma kalaat mooy bu subaa kii defaraat magasin bi fi mu nekk foofu kii yow soxna yow léegi nga génn néeg bi parce que kii bu ñëwee du kàcc ci néeg bu ndaw bi fi kii kale bi te xam nga comme seet la dafay indi lal duubal yi lal ñett nit yi moom lay indi léegi yow sa bagage yi sa sakos bi ak sa wakande bi comme wakande la comme kees mooy keesu dénka bi rek bi mel comme kees néew bi noonu loolu yàgg na nag Anna Mbaye yow bagage yi yàgg yooyu tamit pakul day am ket day dem bam yàgg day am ketu yàgg yow nag Yoro xaaral ma tekki samay verre te wax ak yow yow nag xamoo buur saay na buur dee na moom nga xam yow man maay sama la yow mooy jël yow di ruux-ruuxal ci ay néegi ndaw man maay sa morom yow te jural la jabar yow yaa bon yaa sew xam nga nag lan laa lay xamal gis nga sama bagage yee nga naan xaw ma keesu waxande xaw ma keesu néew yow dama lay damm yow rey la ba nga dee ma damm la lem la ci biir yow mu nekk sa keesu néew yow yaa ngi may dégg waxal ndànk sama dëkkandoo ak xoolal may ma rek ma ñëw kii li mu wax da nga koo seetlu waaye man seetlu naa ko yaa ngi may dégg bu baax sa noppi loo ki mbir waxal lu la neex sew jikko xam lu bon man ko te di ko def wallaay waxal lu la yow yaa bon waaw bu la si tolli noonu doo dem kër mburu demal kër kii lay safe wax titre li ngay bon te sew fossé ay sàkket titre fossé ay sàkket da nga koo yaakaar rek titre fossé birig mani titre fossé sàkket maa la titre fossé birig dafa am birig bi nga ko gisee nangu loo dellu ci sàkket yow naan birig ba ko gisee nangu loo dellu ci sàkket yow da xam nga ne bu leen yow ko yow kamoon taawuni nga yow kamoon taawuni nga yow kookali yu ma kay moom mi mooy no ginaar kookali yow yaa bon kale bi ñëw na de kër mburu moom ku bugg soos demal kër mburu man sax tey si néeg bi laay ndogg lu jël tegal mburu mi ala mburu bii laay sama kaalis la laa ilaa bii sama passion la bul fàtte sa wakande bi de keesu néew bi